yéen a ngi teewlu seen Rewmi 24 TV. jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek ne ñu koy topp ci site internet bi di Rewmi 24 TV li gën a fës ci bopp xabar yi nag dañ koy do rek kaddu yi nga xamante ne rek maître Karl Pape daal dina koy yëkkati nag di wax rek ci réservation yi nga xamante ne rek ñu ngi koy def ci armeel bi moom maire bu Ndakaaru nag ma ngay daal di sàkku rek ci mbir mu nu mel nag ñu daal di koy dakkal ci nu mu gën a gaawee ndax li nga xamante ne rek moom moo xew ci armeelu Yoff yi nag naam daal dinañu bind rek mu leer nañu jàlle ko ci code bu collectivité territoriale que ne nag ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk ay bàmmeel ya nekk ci sëpp yi nag nekk na mbir moo xamante ne kenn moomu ko ñëpp ko moom ndax daal ñëpp ko bokk patrimoine public la ci mbir mu nu mel nag ña ngay nemmeeku yenn réservation yi nga xamante ne rek ñu ngay faral di ko fa def nag mu nekk mbir moo xamante ne rek ñu ci bari dañuy jënd seen bàmmeel laataa ñuy faatu mbir mu nu mel nag dañoo daal di gis ne rek jaaduwul benn yoon ndax nag mën nañoo annuler yooyu les contrats bu fekkee ne rek yëf yi nag mën na am ak njeexital ginnaaw bu ñu gisee ne rek yenn ci bërëb yi nga xamante ne rek jotoon nañu ko dund nag léegoo-le contrat ba dina jugee ko ci fukk jàpp fanweeri at mu nekk mbir moo xamante ne daal nee nañ bëggatuñu ko benn yoon ndax nag boobulee bërëb nekk de bërëb boo xamante ne rek ñëpp ko bokk kon nag ay jënd parcelle wala jënd fa ab bàmmeel boo xamante ne rek ëllëg boo dëddoo foofu lañ lay denc nekk na mbir moo xamante ne daal lii di yoon mayewul ko di kat bi nga xamante ne rek da dinañ ko cay fësal ba tey nag ci wàllum xibaar ba ñu jógee ko foofu dañuy àddu rek wax ci kat bi nga xamante ne kii di Pape Abdoulaye Touré daal dina koy yëkkati ne na daal mbir mu doy waar lañu daal di gis nag ndax li nga xamante ne rek moom moo daal di xew nag nekkul benn yoon rek rupture ndax askan wi ci seen jëmmi bopp rek ñoom ñoo war a sàkku nag ci délinquant yi nga xamante ne rek yor nañ bor état ñu daal di leen fay bu ko defee rek ñu daal di sukkandiku tënku ci naar bi nga xamante ne rek moom tamit dafay fay yooyu les bor comme moom ci jëmmi boppam la mu ko daal di waxee moo dina nag état ci jëmi boppam dafa war a teg ay règles yoo xamante ne rek yu normal lay doon bu ko defee ñenn ci patron de presse yi nga xamante ne rek ñoom la concerné nag lii di justice daal di leen daan bu ko defee nag koppar yi nga xamante ne rek daal dinañ koy lubal te askan wi yëpp moom ko nag ñu daal di koy joxe ñoom dañoo daal di gis ne rek ñoom ak ñi sàcc suñu 1000 milliards ci faux Covid 19 benn lañ ndax nag amul benn différence di kat bi nga xamante ne kii di Pape Abdoulaye Touré daal dina koy yëkkati ci mbir mu nu mel nag ma ngay sàkku ci état ci jëmi boppam rek pression bi nga xamante ne rek tegoon na ko ñooñu di tourné nag suñu koppar yi mu daal di bañ a teggi tànkam bu ko defee rek ñii di presse bi bor yi nga xamante ne daal dinañ koy yoreel nag nguur gi mu toll ci ay centaine de millions ñu daal di koy fay ndax ay impôts yu ñu war a fay la te yoon la rek ñu daal di fay impôt yu nu mel ci mbir mu nu mel nag bu fekkee ne ñoom seen jëmi bopp rek dañoo daal di rek osé naan dañuy décréter li nga xamante ne rek moom mooy ab journée sans presse ci mbir mu nu mel nag nee nañ daal nañu fay rek li nga xamante ne rek moom mooy impôt yi ba tey kii di Pape Abdoulaye Touré la mu daal di xam ne rek moo di nag comprendre luñ benn yoon boo comprendre rek dem seetaan Xalaat TV bu ko defee rek di nga comprendre scandale bi nga xamante ne rek daal dinay am ba tey ci wàllum xibaar nag dañ koy daal di jeexalee rek ak front pour le retrait des bases militaires français mu nekk prestation boo xamante ne rek ambassadeur Ukraine bu Sénégal nag ci mbir mu nu mel ñu ngay sàkku rek ñu daal di génnee fi ambassadeur ukrainien yëf yi nag dinañu ko door ni ki lundi yemoo fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru août ci atum 2024 ñeel solidarité bu Mali jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàtte abonné bés cloche de notification ngir mën a am yeneen i xibaar